mu doon wax ci bànneexu am doom. am ko commentaire am lu doy waar lu mu wax ñu déglu interview bi doog a ñëw ci commentaire bi. dañ koy dund metti na de nga dem ba boo amee règle da ngay découragé sa àdduna day fi loolu ni mu méttee sax mënoo koo comprendre loolu métti waaye mënoo ko comprendre loolu ku ko dundul mënoo ko comprendre. ñi koy dund mais jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi koy dund man ñoom laay wax. goro yi di leen fàttali nan leen da ngaa jaasiir mënoo am doom. waaw sëy sa morom yëpp a ngi am doom amoo doom. fu métti waaw yooyu ay parole la yoo xamante ne dafa métti mais doom yàllaa koy joxe parce que man ku ma waxoon après 11 ans de mariage lay am tout tànk du ma ko gëm. ci bu daggul dikk doyloo suñu borom gëm yàlla suñu borom xam ni que mooy maye. keneen mënul keneen dañuy sabablu rek te yàlla kese moo mën a dimbali jaam ci yenn situation yi. peut-être mën naa ni sax souffrance boobu moo taxoon ngay xalaat bay ñu naan la da nga am goitre yaa ngi am thyroïde yaa ngi am nangam yaa ngi am nangam yaa ngi am nangam. commentaire baa ngi nii sama tete après 5 ans de mariage amul doom dégg na lu ne ñëpp naan ko lu tax amagoo doom malheureusement mu ëmb jour accouchement bi elle est décédée avec son bébé aussi reposer en paix. Amin genre yi rek da koy war. interview complet bi mu ngi sama TikTok. mais commentaire bii nii daf ma touché parce que am na jigéen ñu bëri ñuy dund genre situation yii nii. ñi leen war a dimbali ñu may leen teg pression fàtte ni yàlla mooy maye. am na ñoo xam ne dañ leen di wax carrément que ne mënuñoo am doom mais genre situation yi mooy tax bañ bëgg am à force de vouloir avoir ça. mu jaral leen ñu tayal seen bakkan. force à vous les femmes yal na yàlla may ñëpp bànneexu am doom.